Jungle. Audio Jungle. ñu ngi sant yàlla ci sunu jataayu tey bii kuréel bii tax nu daje fi tey ñu tudde ko Madakaw muy kuréel boo xam ni li ko tax a jóg mooy jàppale askan wi ci seeni soxla gis ñoo xam ni jagade jal na leen te la war ca paj ma mënu ko ñu jàppale ca ñooñu ba yàlla delloo leen ci seen sago xëy na kuy jàppale ay nit yu tawet léeg-léeg nga jàppale nit ba def la nga mën lépp suñu borom ñëw coobareem waaye kuy faju yàlla na wér ku ñu jàppale it yàlla na nga wér ci jàmm ak salaam di leen dimbali it ca la ñuy soxla woo ci seenu dund bu nekk ci seen biiri kër waaye di leen soxla woo di leen dimbali ci seeni soxla di sant bu baax di gërëm seen jiit Serigne Fallou Diop ñu di ko wax galas liggéey bu toll ni bii mu def ci Touba ak mbooloo mu toll ni mii mu fi am ku ne xam taxawaayam ndaxte jaxasoo bi bariwul waaye nit ñi nag nu fi nit mel bu dara xewee ngeen war a ànd daañu lay wax dara ca moom waaye li ma dégg daal nit ko am fulla la nit ko am yar la nit ko am teggin la nit ku jubla itam te loolu li tàmbale Touba gi ba ca kilifa yee ca kaw loolu la ñu xam ci moom te kenn mëntul lim ay kuréel yoo xam ne ñoo fi am mbooloo ñu laaj ku ca ëppale te xel demul ci Madakaw xëy na nag yàlla xam ko ëppale yàlla nag moo xam ko ëppale waaye daal macha allah yal na yàlla yokk seen mbooloo te yokk seen taxawaay waaye ku ne xam ne ànd nañu mbooloo galas nag ma di ko gërëm ndax ku ne xam na fi mu dox ba yegsi fi ba ku ne xam na taxawaayam ci élection locale yii nu weesu ak ndam la nga xam ni Serigne Fallou Mbacké am na ko te àndoon ko ak ñoom ñu bari nag wax ak moom ngir bëgg mu ñëw jàppale leen ca la ñu nekk ba ci nun ñi nga xam ne sax noo bokk listu benn bokk yaakaar ña nga xam ne ñoo kilifa yi ci féete kaw wala kilifa yi nga xam ne yéenee nañu liste bi jàmm ñu bari wax nañ ak moom yàlla dogal nag man ma seqoon ak way juróom mu doon sama kóllëre di sama lépp Baye Mass Diop doon ma jàppale ci sama liggéey di ma jàppale ci sama lépp yàlla dogal keroog bi ma ko jotee téléphone wax ko ni ko dama laa soxla am lu ma war a waxtaanee ak yow la ma tontu mooy Baye Mass bu fi nekkoon lu ma sant micro Baye Mass salaamaaleykum Mass bu fi nekkoon lu ma sant dina ma war koo def te dinaa ko def yow de loo ma sant ma def ma ne ko kon danaa sàkk nga ñëw daaru ne fekk ma fa ànd ak sarak wala sama galas ba jaar na ma ko def woon ba ma demee ba bis ma woo ko mu ñëw fekk si ma daaru ne ma ne ko dama bëgg Madakaw yow ak Madakaw ak ñi ko bokkoon ngeen ñëw jàppale liste Benno Bokk Yaakaar bii nekk département de Mbacké mu ne ma noo ko bëggee ma ne ko nga ñëw te andi woo benn sart ànd ak ñun ci benn sart mu ne ma Baye Cheikh danaa ñëw jàppale liste ba mu gañ sans condition te loolu la ñu tàggoo mu dox ci mun ma firnde ji ma lay jox danaa waxtaan ak membre yi parce que du ma jël benn décision te comité directeur bi dajewuñu waxtaanuñu ak responsable yi waxtaanuñu ak ñëpp ñi ci bokk ba bokk benn baat waaye li ma gën a yaakaar mooy lii ma la wax tey danaa ci wax ak ñoom te am naa yaakaar loolu ñu jox ma seen kàddu ñu jox diir bu gàtt mu ni waxtaan nañ ci suñu biir jubóo nañu ci li ma wax te dañ leen def déclaration bu ñu ko yàlla mayee bu ñu yeggee dibéer ji ñëw muy dimanche su tey nam ko waxoon mu defe ko noonu kon Falilou
yal na yàlla yokk say ndam yow ak ñi nga àndal yal na yàlla yokk suñuy ndam nun ak ñi bokkal liste bi yal na yàlla yokk ndam waa Touba waa Mbacké Bawol waa département Mbacké yëpp yal na yàlla dolli noo dimbali yal na yàlla yokk sunu sutura am nañu xel mu dal lool ci sa ñëw ci ànd si ak ñun jàppale ndax li ma wax mooy président Macky Sall yàgg naa ko bëgg jàppale mais fan laa ko jaareel loolu laa xamul woon dégg naa nag ki fi wax ci turu jigéen ñi mais turu membre Madakaw seen càkkutéef mooy ngeen gisante ak président Macky Sall loolu nag ànd nañ ci ak yéen xanaa li ñuy ñaan bu ñu ko doxee te nga xam ni yàlla dogal na mu ànd fii ak fanweeri fan ak benn ci weer wii alhamdulilah waaye na leen wóor ni bu ko weesoo it dana am mënatul a ñàkk waaye may ñaan bu yàlla dogaloon mënta am ci diggante bi yëpp la ngeen war a def ànd leen a gal si ngeen def ko ba mat ñi jébbal ndam le président Macky Sall yaakaar naa ne du doon leen ko sàkku moom mooy sàkko gisante ak yéen li nu bëgg nag def ko balaa booba te daan ci dox lépp li nga xam li mën nan ko waaye damay bañ nag du dogu ci mu yàqal kenn xalaatam li war daal nan ko fas ko yéenee def bu audience bi amee incha allah moo nu gënal bu amul it bu élection yi jàll incha allah loolu dana am te moom xam na ci dara ndax démb toog naa directeur cabinet président bi Mohamed Salah ku ne xam ne nekkoon na fi woo naa ko jox naa ko téléphone te nee naa ko mënutul ñàkk Galas Diop mii ak ñi mu àndal président toog ak ñoom yóbbu nañ loolu tey moom commencé nañ ci dox maa ngi am yaakaar loolu ne nag dana am balaa élection waaye su rëccee ba weesu ko it ndax président dafa nekk ci ay tukki ak i programme waaye nas na ko te gëm naa ne buy am posé benn bis bu mu ko manee dana woote ngeen dem gisante ak moom ak nu ngeen ko bëggee rek nu ngi leen di sant daal di leen gërëm di ñaan yàlla gën a dëgëral seen taxawaay di yaakaar seen jàpp bu baax a baax a baax li ma leen di ñaan rek dem leen ci jàpp bi jàppin woo xam ni du ngeen denc dara li ma wóor mooy bu loolu amee résultat bi am lu ngeen soxla mi ngi ci suñ kanam te daañu ko teg ci seen i loxo yal na yàlla defal na résultat yal na yàlla defal jàmm ak salaam jërë ngeen jëf